fas dama ni buñ naxante nañ waxante dëgg dama ni sëriñ si laa wax day leer sëriñ si ak wàllu yi ak yonent yi ak bandi yi naankati sàngara yi jàngalekati alxuraan yi sàcc yi góor jigéen yi jaaykat yi sëfoor yi góor ñeeg jigéen ñi mag ak ndaw xanaa loolu jeex na bàyyiwuñ kenn buñ dekkee amul sol tubéy amul sol yére yaaw loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp waaw di jëm Tuuba salaamaaleykum ñu ngi leen di ziar maanaam faaw ngeen bàyyi xel loolee saa borom yàlla doon wax naan kama bada'na awwala xalqin nu'iidu loolu faaw ngeen bàyyi ko xel adduna bi yonent ak wàllu yoog saxaaba ak ku dul ñooma ci bokk yam képp ku mën a doon ci nit ñi tàmbalee ko ci ka njëkk a judd ci kaw suuf ba ci kii mujjee judd ñëpp ci bokk yam ku ciy judd ku ne boo juddoo doo sol tubéy doo sol yére bu ñuy dekkeet noonu la waaw sëriñ seeg jàngalekati alxuraan yeeg jàngalekati nasaraan yeeg bandi yeeg sàcc yeeg naankati sàngara yeeg dawalkati oto yeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp a ci yem bu ñuy dekk duñ sol tubéy duñ sol yére loolu rek doy na ñu am xel ci ni yowmal qiyaam ab sëriñ du fa tal taalibe waaw loolu dafa war a leer ci seen bopp yéen ñëpp ngeen xam ko diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira ak diwa ñu doy ak surloon ak diw du ma am li ma am ak diw amut moroom ak diwa fi def lu fi kenn defut ak yooyu yëpp ay waxi naxa sa fëndang képp la jëmut fenn doomu aadama ji lim def ci loxoom la ko yàlla teg mu téye yawma tajidu kullu nafsin ma amilat loolu la yàlla wax min xayrin muxdaram wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxadirukum allahu nafsa lii la yàlla wax bisa ngi ñëw boo xam ne bépp bakkan bu mën a doon da nga fekk la nga jëfoon mu teew di la xaar yàlla waxul ni sëriñ si dañuy ñëw di teewal taalibe yi de bépp bakkan la wax te sëriñ bi bakkan la yor taalibe yi bakkan lan yor bépp bakkan bu ne da nga ñëw teew fekk say jëf mu teew di la xaar ñu jox la ko nga téyel sa bopp bu dee lu baax la alhamdulilah bu dee lu bon la di nga bëgg mu soree la ni penkook suuf soree bu dee lu bon la di nga bëgg mu soree la ni penkook suuf soree maanaam ni penkook sowu laa bëgg a wax ni penkook sowu soree nga xam ni penkoo nga nële sowoo ngi nële ñaar yooyu ni ñu soree kenn ku ne yowmal qiyaam boo dekkee fekk say jëf mu nekk ay jëf yu bon da ngay bëgg mu soree la noonu doo ko bëgg a jege waliyaasu billaah yàlla nañ ci yàlla musal lii da ngeen koo war a bàyyi xel ay waxi borom asamaan ak suuf la du waxi nit bu ko defee nag ñi nga xam ne dañoo gëm ni seenub sëriñ moo leen di yóbbu àjjana gëm ni seen sëriñ moom yàlla gërëm na ko ma nga àjjana gëm ni ku ko liggéeyal dem àjjana donte da ngay bàyyi jaamu yàlla sax di ko xëyal di ko gontal yaa nga àjjana loolee bu ko nit ñi weddee ngeen jàpp ni dañ leen a bañ wala dañoo bañ sëriñ bi fekk na yéen a fas lu ngeen wërta fas dama ni buñ naxante nañ waxante dëgg dama ni sëriñ si laa wax day leer sëriñ si ak wàllu yi ak yonent yi ak bandi yi naankati sàngara yi jàngalekati alxuraan yi sàcc yi góor jigéen yi jaaykat yi sëfoor yi góor ñeeg jigéen ñi mag ak ndaw xanaa loolu jeex na bàyyiwuñ kenn buñ dekkee amul sol tubéy amul sol yére yaaw loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp xam kum jaaxal da ngaa jàngut wala da ngaa xamul lan mooy sunna kuñ fii kappal fii naan amul moroom ak yàlla jox na ko jaam ñeeg àjjana am na fay mbooy ak dara bu dekkee du sol tubéy déggu leen ma de niñ fii kappal fii yëpp naan ñoo moom jaam ñeeg yàlla jox na leen garaw leeg dara ku ci dekki doo sol tubéy laa tubéy waxuma laa yére caleçon doo ko sol wax day leer ngeen xam ko yawmal qiyaam foofu wal amru yawma idin lillah la yàlla wax dafa war a leer ci seen bopp wal amru yawma idin lillah la yàlla wax foofa bis booba mbir ma yàlla la ñeel yàllaa koy régleel boppam
fii nag àdduna bu la neexee nga naan ci café gi lekk ci mburu mi di xaar yor gi ñëw nga yëy ci gerte caaf yeeg yooyu am sa jongama ne mu tàngalal la añ bi ngay añ ak day secrétoo ko defi yëf di tëdd di nelaw di xandoor di dem ca wana wa di génne li yàqoog di xam nga di réglé bu guddi jotee ñu yóbbu la ba ngaay delloo si la léeg-léeg ngay ami doom di teg boo jàppee ni loolu noonu ak environnement bi ni muy demee ngay noyyi ci ngelaw lu neex li di yéeg ci avion yi yaakaar ni yaa ci ne sawaay foofu day fiiri yawmal qiyaam de yawmal qiyaam yàlla dani yawma tubaddalul ard xayral ard allahu akbar yawma tubaddalul ard ñu ne mu ni xayral ard gis nga suuf si ñu nekk nii environnement bi ñuy dund nii yàlla da koy supprimer xam ngeen supprimer la koy def da koy génn da koy effacer indi beneen bu bees nga xam ne buñ dekkee ñun suuf si ñuy dekkee ñun duñ ko xam yawma tubaddalul ard xayral ard was samaawaatu matwiyaatum bi yamini asamaan yi ngeen di gis saa borom yàlla da koy téye ci ndeyjooram allahu akbar jalla jalaaluhu kon seen telli jéeg rajax yi diw sàngam amul morom ak diw moom réew meeg dara teey leen rek def ndànk diw mi ngeen naan moom réew mi deena bu yàgg ban suul ko ma nga ca bàmmeelee tëdd di xaar yawmal qiyaam ñu ko gën doo nga ne ci kaw suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën ñëpp mi ngi ci biir suuf si tëdd di xaar kon affaire bi da ngeen di def ndànk rek teey gis nga coow li bari na lool de mais attention de yàlla kilifa la de borom asamaan ak suuf dama ni du nit loolu dafa war a leer ci seen bopp yàlla du nit te li mu wax kenn mënu koo dindi kenn nag du kenn amul menn mbindeef pour ngeen comprendre nee leen yonent bi rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënut a soppi ci waxi yàlla virgule li yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënu cee soppi virgule waxuma laa nag ay ñoo xam ne lay wàccul ci ñoom dañ naan ñii naan ay wàllu yu laag ñee naan sëriñ laag te ñi koy wax dañoo dëgër fii rek xamul dara ci li ñuy wax def leen attention laa wax te jaamu ji yàlla tënku ci sunna tënku ci njub gi respecté borom bi ci alxuraanam ji respecté yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam si topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko yàlla waxee taxawal waxtu julli juróom di ko julli xam nga ni ñàkk bopp ak ndof mënta weesu bàyyi julli topp jenn waay joo xam ne yàlla wàccewul ci moom aw lay loolu falak ndof yam laa wax ak ndof dëgg mooy bàyyi julli topp jenn waay ñuy wax nga naan liggéey joxeek maandoo gën wax ak yu ma xamut ma ne bàyyi leen seen caaxaan yii laa wax ñii ngeen fii kappal ñii yëpp yawmal qiyaam buñ dekkee tubay duñ ko sol tubay ci sàpp si la ñuy taxaw yàlla jox leen seeni téere ñu téye sëqat dong ñemewuñ ko ci kanam yàlla kenn du ŋaan yawmal qiyaam amul ŋaan laa wax loolu dafa war a leer ci seen bopp yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni loolu la borom asamaan ak suuf wax yawmal qiyaam amul ŋaan laa wax doo wax dul ko yàlla jox ndigal kon dama ni tey leen seen telli jeeg rajax ji ngeen nekke du dara laa wax sànq dégg naa fi benn waaye naan xaw ma kuréel sàngam ñoo fi ëpp ak ñoo fi nangam xanaa jàngul moom yàlla majorité bi muy jox ci alquran lépp da leen di jox lu négatif majorité doomu aadama yëpp dañoo négatif ñëpp nag walakin aksara naasi laa yaalamuun laa yuminuun laa yaqiluun rek ngay dégg ñi gën a bari ci nit ñi xamuñu dara gëmuñu dara amuñu xel ñi gën a bari ci nit ñi ay dof lañ xamuñu xanaa loolu du ngeen ko dégg alxuraan di ko waxe kon affaire bi nekkul coow lu bari léegi riir meeg raj jeeg rajax jeeg daanoo ko xalangoo ko mbëkk ko telli loolu du wax ji mooy topp njub topp sunna ak alxuraan loolu mooy wax ji donte yow kese la yaa ngi ci njub donte yow kese la laa wax de yaa ngi ci njub kon dama ni ragal leen yàlla te dellu gannaaw kappal mbir yi ngeen nekk di caaxaan ak telli bu leen joxee ayab alxuraan ngeen fenati bu leen joxee hadis ngeen fenati te dara bu ay mbind ñëwee ngeen commencé naan diw amul moroom ak diw fi bind lii ak diw yàlla jox na ko jaam ñeeg diw nangam ak réew mi dégg naa fi sax ku ni diw bind yàlla wax ju bone noonu fan kan nga ko mas a dégg mu wax ko diw bind yàlla barki démb donc maa ngi dégg waa joo xam ne mu naan diw sàngam moom yàlla moomu ko yàlla daa nenee mu nenee ba yonent bi tànnee daa ñëw tànn ci li yonent bi tànn yonent bi di wax ak moom mu naan ko man soxlawuma li nga tànn dama lay dimbali rek wax ju bon joo xam ni ay te dañ koy def ci ay audio di tudd ponkalum sëriñ moo xam ne ci réew mi la dëkk liggéeyal yàlla ba xëy faatu ñu di ko askanale wax ju bon jooju te ña nga xam ni ñoo fi nekkal sëriñ booba duñ sax tont dañuy noppi rek ñoom daal comme sëriñ bi ngay tagg moom garaaw loo wax yàlla baax na
waaye wallahi alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bis bu ñu dekkee da ngeen xam ni lépp dëgg la. asamaan si juróom-ñaar la ci yàlla bind suuf si juróom-ñaar la ci yàlla bind xanaa jàngu leen wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya xanaa jàngu leen loolu yonente bi alayhi salaatu salaam nee na malaaka yi yenoo aras malaaka mu ci ne boo taxawee ci ŋaam wi boo ci taxawee jëm ci doq gi doxub juróomi téeméeri at la doxub juróomi téeméeri at la te yàlla am na malaaka yu ëpp yooyu sawara dong buy ñëw ci penc mi yawmal qiyaam juróom-ñaar fukki junniy ceen lañ koy lang te ceen ku ci nekk ay mboolooy malaakaa ciy topp téye ba mu dëgër muy buuru ñuy daanu jóg di tatafuwaat di jàpp sawara waxuma laa nag yeneen mbindaafoon yi yàlla yi nga xam ne ñun xamuñu leen tey leen ci bagage yi affaire bi du problème mu taxaw di telli naan diw amul moroom ak diw nangam ak sàngam ñi ngeen fii tudd ñi ñëpp duñu dara ay jaami yàlla képp lañ ci doqantu man yu lañ déparé ci mbedd lañ mujj ña nga barsàq tëdd yàlla dong mooy buur yàlla kase moom lañ war a jaamu moom lañ war a xettaliku ci moom lañ war a yaakaar moom lañ war a wóolu ku dul yàlla ab jaam nga te jaam ci kanamu yàlla nag mënta siggi fii ak yàlla siggilu ko yawmal qiyaam kenn du ŋaan koo fa yaakaar nag du ŋaan coow lee fi ne nii kii dekki solo tubay solo yëre xam nga ni doo tala ŋaan delloo si leen xel yi barakallahu fiikum